xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Donald Trump di acteur président ca Amérique ginnaaw bañ ko tabaatee mu daal di nekkaat président ca Amérique boobu ba léegi ay ndogal yu bon a bon la nekk di jël te ndogal yooyee boo moytut dina daal di andi 3e guerre mondiale ci àdduna bi. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Donald Trump ginnaaw bañ ko tabaatee mu daal di nekkaat président ca Amérique bokk na ci ndogal yu mu njëkk daal di jël jëmale ko ci ay dëkk yi nga xam ne am nañ droit waaw wala déet di duggaat ci réewu Amérique. si li ni mel nag kookee di Donald Trump 11 pays la ci njëkkoon daal di ciblé te ci 11 pays yooyee ñu ci ëpp ñëpp ay réewu africain lañ waaye tamit ginnaaw loolee kii di Donald Trump dafa yokkaat mesure bi. daal di wax que ne léegi 36 pays ñoom ñooy daal di nekk ci ligne rouge bi maanaam amuñ droit di duggati ci réewu Amérique te si li ni mel ci 36 pays yooyee 25 pays yëpp ay pays africain la kookee di Donald Trump daal di sélectionné daal di wax que ne ñooñee amuñ droit duggati ci réewu Amérique. ndogal lu bon loolee kii di Donald Trump daal di jël nag képp ku ci amal akub ñàngat danga ci jàngee que ne kookee di Donald Trump. ci idéologie bi nga xam ne moom la Hitler sukkandiku woon daal di andi nazisme ci àdduna bi ci même idéologie boobee la kii di Donald Trump di sukkandiku di jël ndogalam boobee mu daal di jël ndax ndogalam boobee képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne ndogalam loolee du benn ndogal bu dut akub ndogalu boot di wante xeet di wax que ne américains yi ñoom ñoo gën ñu des ci àdduna bi yépp te idéologie boobee la Hitler daan défendre di doon wax que ne allemand yi ñoom ñoo gën bépp xeet bu nekkoon ci àdduna bi. donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Donald Trump lu muy wax que ne dafa daal di bëgg a aar réewu Amérique ci terrorisme loolu du benn dëgg buy jël mesure di daal di boot yenn nation yi di wax yeneen nation yi mun nañoo daal di dugg ci biir Amérique. lu leer ba am moom mooy que ne kii di Donald Trump képp ku lire ci zëm da nga gis que ne daa bëgg a wax que ne américains yi ñoom ñoo gën beneen nationalité bu nekkul américain waaye tamit réewu Amérique moom moo gën beneen réew bu nekkul Amérique. ba tey si li ni mel tamit kii di Donald Trump ginnaaw ba muy yokk yeneen pays ci liste rouge bi ne ñooñee waruñoo daal di dugg Amérique daa jël réewu Sénégal daal di koy boole si réew yi nga xam ne seeni doomi réew waratuñoo daal di dugg Amérique. si li ni mel nag lu ci war a daal di nekk taxawaayu réewu Sénégal moom mooy taxawaay bi nga xam ne réewu Soudan daal dinañ koy amal ginnaaw ba réewu Amérique jëlee ndogal daal di wax que ne seeni doomi réew amatuñ droit daal di dugg Amérique. si ndogal loolee Donald Trump jëloon waa Soudan dañoo amoon fullaay ak faydaay daal di jël américains yu nekkoon Soudan daal di leen di delloo ca Amérique ñooñee tamit ñu daal di dellu seen réew. waaye tamit waa Soudan yemuñu woon foofee dañoo daal di rapatrier ambassade Amérique bi nga xam ne moom moo daal di nekk Soudan ndax àdduna bi noonu lay doxee nit bu la joxul cër yow waroo ko daal di jox cër te Donald Trump lu muy wane moom mooy que ne daa am ay pays yu faible te pays yu faible yooyu da cee localiser réewu Sénégal te moom réewu faible da lay daal di écraser. donc lu war suñu autorités yi moom mooy ñu daal di taxaw temm daal di jàmmaalaw kookee di Donald Trump daal di koy xamal que ne fii ay ñu diñ ñoo fi daal di nekk même bu réew mi amul développement ñun am nañ suñu dignité bu dàqee ay sénégalais ñun tamit ñu daal di dàq ay américains ñu génn ca xaj dem dellu seen réew. ba tey si li ni mel ginnaaw ba réewu Israël tooñee réewu Iran daal di jékki-jékki daal di jël seeni missile daal di koy lancer ci réewu Iran daal di fay rey ay nit sans raison. ba noppi génn jàkkaarloog àdduna bi bëgg leen a gëmloo ko ne réewu Iran day développé arsenal nucléaire am te li ni mel akub danger la ci réewam te loolee rek moom moo sabab mu daal di xëy un bon jour daal di jël ay missilam daal di koy sànni ci réewu Iran daal di fay rey ay nit daal di déclenché akub guerre ba noppi daal di layalee li ni mel que ne waa réewu Iran dañuy développé seen arsenal nucléaire te loolee menace la ci seen réew ñoom Israël te li ni mel moom moo sabab ñu daal di songu réew moomee daal di ci rey ay innocent te réew moomee musuñ leen a menacé waaye tamit réew moomee musu leen a daal di songu. ci coow loolee tamit ginnaaw ba réewu Iran génnee daal di riposter daal di jël ay missile tamit daal di koy lancé waa Israël te loolee di doon marqué guerre bu tàkk ci diggante Israël ak Palestine kii di Donald Trump dafa daal di génn daal di xamal ñaari réew yooyee lu gën jëmale ko ci guerre bi nga xam ne daal dinañ koy taal ci àdduna bi. moom mooy ñu daal di toog daal di négocier ba guerre boobee daal di fay
waaye tamit kookee di Donald Trump lu mu xamal àdduna bi moom mooy que ne bu nekkee day soutenir kenn ci réew yooyee du daal di hésiter moom Israël lay daal di soutenir li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Donald Trump faalewul nit ku tooñ wala ku tooñut lu leer ba am moom mooy que ne na nga daal di nekk allié wu Amérique lu la neex ci àdduna bi mun nga koo amal waaye bu ci gisee ay intérêt wu Amérique da lay daal di défendre fépp ci àdduna bi. guerre boobee nag daal di tàkk ci diggante Iran ak Israël yàlla tere waaye mun na fee jur ak 3e guerre mondiale te li ni mel bis bu fi amee yàlla tere kuy nekk principale cause bi du kenn ku Donald Trump ndax mënoon naa daal di jël ak position bu neutre te ni mu ko amalee moom Donald Trump la bëri ñu daal di bokk ci Occident ay France ak ay réew yoo xam ne ay terroriste la au vrai sens du terme ñoom ñëpp dañoo daal di bootu ci ginnaaw Israël ñooñee nag niñ ko amalee jëmale ko ci Israël yeneen ni réew tamit dinañ daal di génn daal di soutenir publiquement Iran te loolee yàlla tere mun na fay jur ak 3e guerre mondiale. donc kii di Donald Trump depuis bañ ko falaatee ci bopp réew Amérique ba tey ay jéego yu bon a bon lay amal te jéego yooyee buñ ko freiné wut mun na fee daal di taal ak 3e guerre mondiale. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo